Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. waaja woo ma yaa ngi dégg man bi ma woowee man xaw ma nu mu demee man damaa dugal appel bi ci Adamo képp laa dugal yaa ngi dégg léegi waaji bi ma woowee yónnee ma sa numéro yow man bi ma waatee waaj dama ne ko li nga wax ak li ndaw ci wax bokkul nee na ma ko dëgg waaji audio na may audio naa la yow transféré naa la audio yi li ma waaj wax. déglu gu ma ko sax parce que Adamo daf ma woo di ma tifaare ay saaga ndey Adamo lu ne woo na ma fii di ma ko yàq la jullit nga may jullit doo ma dimbali ci Adamo. non man moom yaa bu dee dëgg man amu intérêt di la jéem a yàq wala ma lay waxal leen lu ñaaw wax dëgg yàlla man moom bu dee man xel mën naa dal man du ma faax moom. la dimbali ma ci Adamo bu ma laaj mais tey jii mais yow wuy ma sa doom bi nga takk da nga ko yëgu ko. wax dëgg yàlla yëguma ko. ku dee ku ne yaa sa bàmmeel. mais même Binta dañ ko maye woon dañ ko maye woon. ah. dañ ko maye woon moom. sama grande sœur moo ko yar. waaw sama mag man bi ma yar moo yar bébé Binta. man ki ma yar ki ba ma nekkee xale ba jooni yàlla tey. moo yar sama doom. moo yar sama doom. te def mu def ci nag moom yar bu baax. xale bi ku ko gis bëgg ko man mii ndeyam mu def ci man yar bu baax ba ku ma gis bëgg ma. taxawaalu wuñu sagatu wuñu sàcc ji wuñu sene ji wuñu. ñoo ngi toog fi ñu war a toog. mu yar sama doom nag def ci moom éducation bi mu def ci moom. mais xam nga yow yaa juum xam nga ne yaa juum yow. maa juum fi lan. ni nga juumee yaay bi xam nga mooy lan. def Binta xale la bu juumee. da ngay dem ci kaka yar. muy yow yaa moom nga xam ne sa mag la wala lu mën di doon. yéen ñaar ay mag ngeen waxtaan yéen waxtaan. nga ne ko sama doom kat maa la ko mayal. waaye bi ma la koy may boo. waa doomam la mais mu yëgal la. nga ne ba nga yëgaloon ma ko de gënoon na rafet naa yaa ngi dégg. ngeen waxtaan ko ci biir fay ba amul problème amul fenn. xam yëpp am problème. waaye tey jii boo demee nga dem ci koo xam ne nii sama magu jëkkër la rek. nga ñëw wax ko ne ko dama la yónni kooku tam day jël taxaw te tey jii yaa kooku tey jii ay mbokk ngeen ndax moo takk sa mag tey jii mën ngeen fi am problème mën ngeen dem bokkul woon ci yéen ñaar du ngeen neexante mën ngeen seen diggante mën naa yàqu. ay yu ñàkk fayda dong la. waaw la mën naa la ñaan ci darajay Seydina Muhammad ak Seexul Xadim. nga wool ma Adamo. nga ne ko yaayu bébé Binta deful dara. la sama avenir doom moo ma gën a lu mu mënti am ci àddina. la sama sutura doom moo ma gën a lu mu mënti am ci àddina man mii sama sutura moo ma gën a lu mu mënti am ci àddina. parce que damay sëy. bëgguma sama sutura xaweeku te Adamo xamaluma dara. ndax dimbali ma ci darajay Seydina Muhammad ak yaakaar gi ma lay yaakaar ci barke Cheikhul Khadim ci weeru Kazu Rajab Sëñ Fall bi ñu nekk ndax dimbali ma. loolu amul. ok amul benn problème dinaa woo Adamo. dimbali ma boo ma mënee dugal Adamo woo na ma léegi di ma ci faar ay saaga day nee na léegi mu ngi taal laay fam te man lay ñëw laay fa léegi nii. ay Adamo dimbali ma sama doom bi dafay sëy ci ay nawleewam ndax dimbali ma ay la man lu ma yàq sama doom bi dimbali ma la. dangaa juum na yaay booy de yàlla xam na ngaa juum. ndax lu ma defee war tey bu demee bu jot sa numéro xanaa balaa muy wax dara na la woo wax ma balaa mu lay woo na ma woo wax ma. kii démb la ma dala woo démb ba tey mi ngi may woo doog may jot. ay la dimbali ma. waaw mais tamit wax dëgg yàlla man dama jàpp ne bépp Binta gone la mais am na ma xel bu juumee. bébé Binta barki alxuraan karim bébé Binta nit ku baax la. nit ku baax la man de wax dëgg yàlla bu ñu dégg xaw ma ko moom wax dëgg yàlla ci internet rek laa ko gisee. loolu kay boo ko waxee nit ñi xam nañ ne ku baax la. man tamit bu ma saxaar nit boo xam ne damay taxaw di waxal nit lu ñaaw wax yooyu man nekkuma ci. ma ne ko nit ñi xam nañ ne ku baax la yow kay yaa bon. sa doom wala ku mën di doon waxtaane leen ko ci biir famille bi ndax famille bi amul problème amul fenn waaye boo xëyee xeer yaay booy dem ci internet bi dem ci la wala nga dem ci keneen mën naa indi ban ndax moom du yàq nit man bu nga wax ma nga ñàkk maa wax. waaye léegi yow nag woo nga ma Adamo wala sànq ba mën naa la woo ko woo ko. woo naa ko waaye jëlu ma. lu mu la wax. daa jëlu. waaw baax na xaaral ma. ok léegi mën nga ma ko woo naatal ngir yàlla. maa ngi koy woo waaw. merci beaucoup Lax merci beaucoup gis nga Lax yaa ngi may dégg. waaw Aïta Ndir ki yar Bébé Binta nit ku baax la
billaahi moom moo yar mère bi ndeke mère bi da koo yar ba pare yar Bébé Binta xam na leen bu baax. vélo woon bu jur ci yaayu Bébé Binta comprendre ngeen lii la kaa bi demee déglu ngeen mère bi fi mu waxee kaa bi lii la. ñaaw sax moom kay gars yi. ñaaw na ay xoolal ay mbokk ma ngi nii la te man mun naa la envoyé benn numéro sëram bu mu bokkal benn yaay. moom kay mais Bébé bi sa laa ciy xool rek mais kon ci kaa bi dama koy tourné ci yaay ji rek benn yoon ne yaay ji du ko baax. du ko baax. waaw mais c'est que Bébé bi da laa ciy seet rek. di taxawaalu di fa naan àll di taxawaalu. yaayu Bébé Binta dégg nga. ba xale bi am situation mu téye ko defar ko maag sama borom kër. waaw ba mu kii léegi muy wër di wax waaw. man la xam. waaw mu ko kay ku abandonné sa doom. jur ko ne suur ko kon kooku yow buñ koy takk lu si sa yoon. waaw. te loolu xam nga kañ la ko ba mu ko continué xam nga am na bi jéem na koo yàq man maa dana ma boo demee bàyyi ma fi dama koy rey. dégg nga. mu jël xale bi. dégg nga yaay ji du ko baax. benn mère bu boo xam ne doomam dafa amoon doom jour boobu te ànd ak xelam noonu. dégg nga ma yow 5 heures matin dem jëli ko. dem jëli ko depuis boobu ba tey loxoom laalul ba jënd bi ba moo di ko nàmpal. ba fii ma lay wax dama lay ñaan nag yow rek yaa mën a sauver Bébé Binta sauver ma. dëgg la. nga dimbali ma rek ngir yàlla parce que fi mu ne dafa tëgg pour lu yàq affaire bi. kuy suñu mbokk ci àddina bi woo na ko wax ak moom mu bañ. mais dalay woo. dina woo Rox ak kan ak kan ak kan. non man sax man mii sax mën naa arrêté cas bi tourné ko rafetal ko balaa Rox ak ñoom ñëpp a jël. dama cee bëggoon a def benn émission. wax li nga xam ne nii maanaam moo kii wax yaay gi ni mu mel ak ni mu comporté woo ndax sinon buñ ko nit ñi déggul buñ ko teelut a dégg rek Rox su mën a live ne tëll keneen live ne tëll bu ko defee ñu foog ne yéen a bon te bonoo leen. moo tax ma bëgg a tourné cas bi ndax man bu ma ci waxul tamit teel a tourné cas bi ñu mel ne soo ko di leen ci dugg di wax rek. waaw kay te loolu bu boobaa. bu boobaa day ëpp loxo waaw te mu ngi nii di jooy. waaw non dafa ruslu. Binta ngi doon di jooy dégg nga ji kenn xamul woon ne yaayam dañ koo trompé ak yooyu yëpp xewul woon loolu lépp kenn xamu ko woon. waaw dafa ñaaw. loolu nag laa bëgg nga suulal ma ko. ay waay man mii tamit. nga dimbali ma ngir yàlla ak yonente ba jëm Serigne Babacar Sy bii ñu bokk man ak yow ñooy waxtaan. waaw non man kay ku baax laa man kay maa woo Momar ndax Momar sama gars la ñu seq ay business yu bëri. ne ko jox waaw wax na ma lépp moom sama waay la Momar li ma seq ak moom sequma ko kenn. waaw kay léegi dara rek Binta doo am gàcce. non lii dafa ruslu lii waxuma la Bébé Binta di jooy mais lii nii nit mën na cee xaru barke Serigne Babacar Sy. billaahi wallaahi nit mën na cee xaru lii dafa ñaaw de. maa la ko ñaan. waaw. te jëmmi Serigne Babacar Sy Binta mi ngi nii di jooy bëggatul dara si àdduna te man mii sax bëggatuma dara si sama àdduna. lii dafa ñaaw trop. yow nga jël sa doom abaat na ne ko nii la ñuy def dañuy bàyyi di taxawaalu seen doom yi ba seen doom yi ñu tekki ñu bëgg a ñëw profité nangu seen doom ñaata yoon ñoo ko fi def. nan bàyyi loolu. waaw kay. nan bàyyi loolu baaxul mi ngi insisté di ma woo rek bu ma woowaatee naa ne ko yow mii laay fal. waaw kay. waaw. nga woowal ma ñoom Rox ñooñu ak ñooñu ñi. dinaa dëgg loola Rox naa ko contacté léegi. dinaa contacté boy yi ñoom Californie yëpp bala ñu cee wax dinaa leen contacté wax leen li xew pour bu dee wax ñu sensibiliser wax li xew lii dëgg moom à tout moment mën nañ koo wax ndax loolu moom mooy dëgg mais bu dëgg bi génnee dinañ xam ne yow amoo toor yaayu Bébé Binta moo baaxul nii la kaa bi demee. waaw mais moom si boppam sax bëggul mu xam ñu xam ne kee mooy yaayam parce que fi mu ne nii bu ñu ko xamee léppam day yàqu. ay waay man mii tamit. léppam day yàqu. dafa ñaaw trop ñaan rek ngir yàlla ak yonent bi. dëgg la amul problème. te suturaal ko ñu yàlla suturaale dugg ci barke Serigne Babacar ñun ñoo ko bokk. amul problème passe ma Binta. waaw yow rek nag yaa ñu mën a jàppale. garaawul amul problème. waaw baax na am. Binta xoolal yow na nga xool sedd dégg nga. yaa ngi may dégg. Bébé Binta bu fi nekk di jooy bul def dara sa yaay mi ngi may woo di insister mais dinaa ko jël bu ma la coupé mais dina dégg li ma ko wax. baax na ndeysaan. audio bii nag waruma ko woon a teg sax mais xam nga sénégalais dafa tàmm bu nit ki waxee Bébé Binta audio bi maa ngi la ciy jéggalu bu baax di ci jéggalu mère Aïta mi la yar te di ci doon wax sénégalais dafa tàmm bu Adama waxee wala muy wax li xew ñu ne ko noonu day fen wala Adama fenkat la yéen ñëpp da ngeen may traité Adama fenkat la day duul lu mu wax da koy inventé déedéet man du ma fenkat bu ëllëgee nag du ma teg audio de damay wax rek ku ma gëm baax na ku ma gëmul baax na mais man lépp lu ma leen wax ay preuve laa ci yore
lépp loo xam ne yëkkati naa ko di leen ko wax yéen di ko indi ci yéen preuve la lépp lu mën a doon nag lépp lu ma mën a yoddi di leen ko wax preuve la lu mën a doon man Adamo yaayu Bébé Binta xam nga kan la woo lëx-lëx dugal benn gaayen bi wax muy làkk ay français ma ne ko yow tojal sa cottu ndey yaayu Bébé Binta du ku baax man maa ngi jéggalu Binta ci audio bi di jéggalu Ayta Ndiir ku baax la ki yar Bébé Binta nit ku baax la Bébé Binta bii ku baax la Bébé Binta nit ku baax la billaahi wallaahi wa taala yaayam moo bon bëgg a wër ba koo yàq yaayam ku bon la jaari yetu ba mooy yaayam ku bon la dinaa wax lëx-lëx expliqué leen appel bi ni mu demee yépp dinaa woo tamit gars yi bi mu dugal ci appel bi yéen may leen ma rek wuyu leen ma maanaam bala maa commencé di teg ay preuve maanaam ba ma mère bi waxee ba pare man damaa yëkkati sama téléphone woo Bébé Binta asafurla Bébé Binta sax moo ma woo tegal ma ba pare passe ma yaayam ji ko yar dinaa leen tegal appel bi mais balaa boobu dama leen di wan yaayu Bébé Binta ni ma doon woowee ak ni ma doon message ndax man da génn naan woowu ma ko message ma ko xaw ma ko musuma yor numéro jaariyatu ba la tudd ñu ma ko si enregistré kii mooy ay message su yaayu Bébé Binta mi ngi nii xool leen jaari ba numéro du ma ko génne ndax nit ñi dañ koy woo 17h16 la ma woo kooku mu woowaat ma ne ko maa ngi lay woo muy insister parce que mi ngi yàkkamtee duul yàkkamte naa yàq dara Bébé Binta yaayam a ngi nii kii mooy jaari ba xool leen de bindu ma kenn aw ma numéro yoruma ko mi ngi nii moo ma woo appel jotuma kooku ma ne ko maa ngi lay woo ma rappelé ko ay appel mu woowaat ma ne ko maa ngi wax ak Bébé Binta booba appel bi am na bu yàgg Bébé Binta ngi nii léegi may leen bi ma ñëw jaari yetu ba yaayu Bébé Binta ba mu yàqee daru Bébé Binta ba pare dama yëkkati téléphone woo Bébé Binta wax ak Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.